politique. Alors ñu ñëw ci li nga xamante ne moo di élection yi ñu gis ni que Diomaye nekk na ka nga xamante ni peut-être moom muy mbetteel ci élection yi ñëpp jàppoon nañ ni que du bokk parce que mu ngi bokk ci parti boobu te dañ ko dissoudre ñu ngi déggoon ay wax yoo xamante ne ni bu ñu dissoudre parti ka nekkoon ci parti ba dina toog ay at du bokk ci élection et tout ñu gis ne kii di Diomaye ñu xëy rek gis ni que conseil constitutionnel daal dina valider sa candidature ana ban liggéey nga ci joué ak tey lan nga ñu ci mën a wax. Non, d'abord période boobu sur le plan greffier période boobu sur le plan juridique gisoon ngeen ñi def ay live surtout sur Jotna leeral ñi ngi ne wax jooju amul fenn donc loolu moom dañ ci jouer suñu rôle ci biir mais ci biti aussi leeral sénégalais yi ne loolu ay naxa sa këndëng la juste pour manipuler ñun ñi pour bu ñu jàllalee forfaiture bi mu jàll mais mënul sax jàll parce que j'étais convaincu de ça parce que juge du lu mu wax baax na fii juge àtte na fi loo xam ne ñun d'accord uñ ci mais am na yenn type de forfaiture yoo xam mënuñ fa yegg parce que dafa am loi boo xam ne mooy organiser justice Sénégal en 2014 dañ ko def dafay wax toutes les décisions de justice doivent être motivées à peine de nullité décision justice yëpp dañ ko war a motiver sinon day nul moo tax jiw parti bi dafa dissoudre dañ ko mais xam nga loolu du wax parti bi dissoudre nañ ko oui mais nit ñi bu ñu neexee dem candidat est-ce que mën nga wax képp ku bokk Pastef élection locale yi ñëw mënoo nekk conseil municipal man mi bokkoon Pastef tu ma demee fekk APR mënuñu ma def candidat ci élection législative wala leneen donc man sama liberté de candidature man samay liberté civile man samay liberté politique ça n'a rien à voir avec l'appareil qui a été définitivement en tout cas annihilé sur le plan administratif donc loolu lu évident la woon ci kanamu sénégalais yi et heureusement que conseil constitutionnel wax fa droit. alors ci jamono ji ñu gis ni que ñi nga xamante ni ñoom la ñuy woowee les détenus politiques ñu ngi gis ni que ñu ngi commencé génn en masse wala ñu ngi leen di commencé bàyyi en masse ci beneen jamono ñu ne instant bi dafa am benn waxtaan boo xamante ne ni daan na dox ci diggante le président Macky Sall ak ki nga xamante ne moo di le président Ousmane Sonko. Ah bon xaw ma woon ne waxtaan am na mais loolu amul solo li am solo mooy d'abord lan mooy li xew. li xew mooy li factuel parce que dañu naan les faits sont sacrés le commentaire est libre li nga xam ne kenn mënu ko werante mooy jëf yi mooy libéré nañ ay détenus politiques loolu nag bu yàgg la woon moo tax mënuñu lu dul félicité wu ci foofu laay alerté ni nit ñi ku ñu tooñ ay weer ñu nëbb ko jant ci lu dul yoon wala ku ñu tere mu dellu ci réewam wala génnee ko réewam parce que dañ ko contraindre exil contrainte la kooku bu dellusee ci famem ñi ko tëjoon dellu si mooy moom moo am ndam aussi simple que ça kon loolu lu ñu rafetlu la waruñu foon toog benn seconde aussi may nañu ndam parce que ku ci génn bu waxee sénégalais yi xam ne kii waruñu koon tëj ay commerçant am dañu leen fekk ñëw embarqué leen ay xale yu ndaw leneen li mooy li muy prouvé mooy ki la doon jiiñ terrorisme jël ay infractions yoo xam ne je l'avais dit à l'époque sa diiru dund mën nañu la ko si tëj mu xëy la interroger wu la au fond ate wu la bàyyi la mais am nga nag kon nañ siggi ñoom waa Pastef nañu siggi Sénégal bu ñu ruus mu mel ni ay protocole nii mais nit nag boo demee ba nekk acteur politique moo xam pouvoir nga bokk wala opposition nga dem ba ay nit bu ñu leen di bàyyi ay innocent defuñu dara jeunesse su réew mi nga ciy mer naan lan mooy waxtaan ci suuf lan moo xew ci suuf moom bi ñu koy bàyyi en septembre 2019 lan moo xewoon ci suuf leader boobu noonu élection yi dina wane kan moom Grand Yoff ak kan moom Dakar ñooñu nañu respecté sénégalais yi leer na leen ni ñoom ñun ñii nii di wax ay xale nañ de mais gënuñ ñoo boo xam réew nu muy doxee jàng nañ fi ñu war a jàngee formé nañu ci ay école d'état yu gën a mag bu ñu séqee langue politique bi nañ ko def mu nekk langue bu civilisée nga xam ne bataayu argument par argument la projet politique par projet politique programme par programme mais benn régime boo xam ne yow dala doon noot nit ñi taxaw ne waruñ laa noot mu jékki-jékki bàyyi la yéen ñaar ngeen waxtaan am nga ci droit mu am ñeneen ñu mu noot ba mu jékki-jékki mu bàyyi leen moo xam ay objectif am nga naan lan ma ñu waxtaan ci suuf kon yow war nañ xoolaat est-ce que yow am nga yërëm ànd ci ndaw yi war nañ xoolaat est-ce que yow sénégalais yi bi ngay wax naan lu social nga war a mettre au cœur de ta politique war nañaa xoolaat est-ce que socialiste de souche nga kon loolu maa ngi koy ñaawlu man maa koy wax personnellement man damay ñaawlu loolu ñun duñu ay ban yi fii Sénégal duñ ko taal duñ ko yàq parce que suñu réew la fii suñu papa yi suñu yaay fii lañ dëkk suñu kër yi nii ñëpp a ngi gis ñëpp xam nañ ne fii laa dëkk bu réew mi tàkkee sama papa war a dem liggéey quel est le problème bu réew mi tàkkee sama soxna war a génn ànd ak sama doom quel est le ban difficulté lay am du mën a bouger donc kon suñuy droit constitutionnel la ñuy wax nga bëgg ñoo noot loo bëgg ñu toog noppi
nga jàpp ñu di ñu tëj en cascade di sudul suñu parti ne du ngeen bokk élection nga bëgg léegi ñun ñu toog di noppi non loolu duñ ko def donc loolu moom loolu laa ci mënoon wax comme commentaire quoi. xam naa comme ça da nga sonn benn dernière bon xam naa du doon question sax mais dañ lay bàyyi rek nga lancer un dernier message ci li nga xam te moo di askan wi nga masuwaale aussi ñi nga xam te ñoom ñoo jot a génn àdduna ci manifestation. d'abord remercier sénégalais yi parce que man bi ma exilé woo laa xam fan la ma sénégalais yi teg maanaam sama compte bu dee 100 francs fa nekkoon bu yokkul wàññeekuwut amul benn dërëm bu jugee sama papa wala sama yaay wala sama frère wala sama sœur bu ñëw ci man laajuma kenn 100 francs laajuma kenn 200 francs sénégalais yi ñoo ma jël en charge entièrement des personnes de divers horizons ci diaspora bi ci biir réew mi ci biir parti bi ay sympathisants tout court loo soxla ñoom ñoo lay jàppale te yow laajoo leen ko mais def nañ tout ba entrer en contact ak yow fexe la dimbali dama koy wax ci kaw parce que yàlla moo wax ci alxuraan ne am na ñuy def di saraxe ci suuf comme ci kaw parce que am na foo xam boo defee ci kaw dañ ko war a sant ci kaw pour nit ñi xam ne lii moo baax askanu Sénégal amalatuñ maanaam deseetuñ ma dara donc moment bii laay am mën a am pour remercier ñëpp ci seen taxawaay du ma tudd tur parce que su ma limee juum remercier samay collègues greffiers de leur solidarité remercier mes collègues de l'administration judiciaire nga xam ne métti woon na bi ñu itam dem mais dañu taxaw ne kii deful dara xamuñu ko lii jàng na fi mu war a jàngee formé nañ ko fi mu ko war a formé bi muy liggéey fii amul lenn luñ koy reproché sur le plan administratif donc maa ngi leen remercier ñoom en tout cas samay collègues ci administration judiciaire li ci des mooy remercier peuple sénégalais di wax ne ña ngi ñaan yàlla jàmm ji woy parce que jàmm tam nit bu teg ay pas da ngay nangu ne lii jàmm la Macky Sall mi ngi teg ay pas nañu xool fi mu jëm du tax nag li mu defoon ñu fàtte ko du tax li mu defoon ëllëg sénégalais yi décidé lan nañ ciy def parce que nag moomuñu ko loolu ay nit ñu lor seeni mbokk la ñi ñu rey leen ñi ñu tëj leen loolu justice moo ko war a àtte loolu ñun amuñ ci kàddu ñun ay acteurs politiques moomuñu ko waaye nag apaisement bi muy woote na ko wëyal doomu Sénégal yëpp wëy ñun ñibbisi nañ tàgguwuñ kenn joxuñu garantie mais dañu jàpp ne suñu mission à l'exil jeex na 6 mois yi jàll na li ñu waroon def nañ ko dañuy dem élection ñibbisi nañu tàgguwuñ kenn bokk ci ay autorités publiques fii wala affaire garantie quoi que ce soit li ñu xam mooy dañuy ñibbisi jàpp nañ amuñ lu ñuy reproché ñu ngi fii ci jàmm à la disposition de notre pays de l'administration de notre pays mais aussi de notre pays sur le plan politique pour liggéey pour Sénégal donc li ma ciy teg nag mooy détenus yi wax leen ñu massawu leen ñu dellu seen njaboot waaye nag ñu wëyal taxawaay bi xam ne ñoom ay ambassadeur nañ fu seen i koñ wane ne dëkk bi amul justice pour ñu porter ce projet là am na ci ku nekk nii sama côté Ismaïla gis ngeen ko barki démb la génn donc ñoom ñëpp ñu ngi leen di remercier di wax ñu wëyal liggéey bi wax patriotes yi ñu takku préparer une campagne électorale historique et victorieuse pour ñu am ndam incha allah ci élection yi merci Feuz. Juste un petit témoignage. Ngagne Demba Touré, sunu camarade de promo là. On a partagé beaucoup d'années ensemble. Et j'espère bien que ren moo ko def 10 ans. Pour wax rek ci intégrité am autant wu mu nekk Mali man je suis de Pastef Mbour Saly dañoo defoon benn collecte pour essayer envoyer ko pour seede juste intégrité li mu ma seede mu ngi nii li mu ma tontu mu ngi nii du ma bàyyi ma fen il m'a dit que ni Cheikh Anta faut laisser tomber fii lépp mat na ma jëlaat xaalis yi ku ci nekk ma delloo ko sa borom donc loolu rek preuve d'intégrité la ndax ku ci nekk da nga bëgg maanaam koom kii koom jiitalu ko kii suur na te mën naa ko wax ndax dañ doon cotiser pour ndekki man mën naa ko wax puisque dañ doon cotiser pour ndekki te ligne bi dara changé wu ci fu mu mës a toll xam naa ko ba mi muy egsee këram xam naa ko donc wax dëgg fa neex yàlla sama xol fees na sama xol tooy na mais kontaan naa puisque xamul tax boo nekk ay gor ñu dem ba doon mag ngor googu gën a rëyi teerewu dañ naan alhamdulilahi rabil alamin Macky Sall nag lenn rek laa koy lancer comme message maa ngi dégg ci yenn groupe yi ñu naan le gars il ne va pas organiser les élections il va essayer de nous laisser avec l'armée duñu ko ñaande on le défie il n'a qu'à essayer pour voir laqatu wuñ duñu ay bandits duñu ay terroristes on est des Sénégalais on est des patriotes qui aiment notre pays
Du coup on est prêt à sacrifier pour le bien-être de notre pays. ñun ñi fi nekk ñi ñëpp ku ci nekk am nga activité économique. On peut vivre ci li ñuy yëngatu. kon donc ñun li ñuy aspirer pour réew mi devenir ëllëg la ndax tey man sama primaire dama ko def ci école élémentaire publique comprendre nga maire yi nga xamante ni ñooy yeewu 5 heures du matin ñooy dem di teeruwaani ay jën ñu leen di dagg ay TVA 150 francs père de famille yi liggéey ñu leen di dagg ay retenue sur salaire dajale loolu di ci investir par rapport au fonctionnement des établissements publics man ci laa jàngee. kon du coup tey suñu demee ba am expertise defuñu benn redevabilité pour le devenir de notre pays dañoo war te ñun duñu ay warkat. merci beaucoup Ngagne Demba Touré góor la géer la foog ma wax loolu puisque somme bi ñu dajale woon amoon na solo trop mu ni ma bul ma ko envoyé lépp mat na jërëjëf frère.